الله، الحياة سيدي. ça va, alhamdulillah. الحمد لله جبنا دوكو بصونا نايس جسنا دي بالله ابلي بوري لك يعني نايس دي ميرسي سي وانت جنتي عبيت تعالى على ايدل وا صبنا مي دوكو اسو دو دندي او بارلر بي سي تبلي ولا ايكوتوري نغا ديف يا مي ديغني وا ليغي جيجل توتي مي اي فوغ دندي او بارلر بي سينو داي داني لاي ديغ فو سوري دا نغا ديف ايكوتور نو نو ديفو ما ايكوتور وا نيوال Voilà, il y a un peu de gens. Oui, je l'ai dit, oui. Voilà. Alors, je suis un peu de gens. Je suis un peu de gens. man xamna di ci do daf daf wa legi man amna ci am ñetti do ba de bon fa di ko jappalé legi ba teud ci do bo ci teegu taw bi ba teud bo yag be du guti dekk ci ñow fekk ba ci deeg man na lo ba damay gem bu meedu ma nelo ba daal ma jekki tek rek sa tur kuy laal sama wéri wa Mudah, dah bawa begadang file untuk tu. Di fili fili laki jenis untuk tu. Sumbeju. Wah. Dah bawa, dah bawa begugu ke. Mereka kau saja baru. Kau nak beli bimodah muda. Ada baru kau ada baki. Kau nak baju untuk dia. Ada ada. Jadi kau dia buat kau luhum. Wah. Jadi kau jadi kau tak benda dah bersih. Kau pun tak luhum. Tak luhum. Mari buat apa apa. Ah, cassation. Kini nak cassation. Wah, cassation. Wa cassation c'est ça magui dakar na wa j'ai raté fofu lan la def xana tek sa bolo sek tek lo xop ci sa bop bo ci wacc bëgg ci gol sa ba tati ba tinu lo xop bi da ko da bay kat sa bay ci auto bi ni gis nga police yele taxaw da ba ko ñoo la lay bolé ba da ko xamal lam nga barki de ba japp sa bay sa lo xop bo bi bëgg tak mara ko xaba waxu waxu da mara ko kat sa tay lay def mara ko dem bay gis ma mel de xam ko bala nga de xarama jaar ci ko jallu da mara ko bala ke da parti bala ke da way police ye la le bon jox tik sa tay ci kasso bi do baye wu jallu yu tek ci sur la de baye wu de jeexagul ok waxay bay de far be ke bo sol pati am bu gat atay yalla rek yalla ko sako atay yalla bu def pati am bu sama numéro téléphone mo ngi sama kaw chaîne TikTok fi ñu bindu téléphone fofu moy sama numéro téléphone kuma bëgg jot jëlal téléphone bi wa ñëwal ma ci baal ma légui bu da dama bu woba un jour ju tok ju waxtaan tok ci ba jaay da law mu dama xara bu ko der chien barako ah barako ma de sa bu boutique bi fëndé di ay sa da bëgg jël ba chantise bu dama kay ma financer da ko dem ci affaire yoy ndama yoy ma dékk won faibles la won tak ak madame lim nekké ni ak bébé ki yoy mo doxone may baye djégolu pour ma djégolu baye ma jow financer da ko dem ci légui par man dama ragal parce que mo xam tadi fu na lay tukki fu ne dama ragal bu outeur ba bié ba dem chien parce que dana ba hébergement ak yoy yépp ma koy gérer dama ragal bu yow bu baw fofu bu jënd bi fét bu fa ba lo la ragal ba tay lima lay laaj boy damay xalat tax bo wax ko sama rak bi wala ma lekk ci sama jakk bo tay non da ngay lekk ba paré
après nga jalax ko ci nga si si comme domaram la dang kay wonne yow ya ko gëna xajé da ngay lek sa sa wërsak ba paré bo paré nga menacer ko nga ne ko gis nga bo arrêté wul dina wo sama sœur bi wax ko li nga nekké yépp nga ne ko tayor na enregistrement li ma doon wax yépp mais actuellement da nga soxla ko dama né won ko né yi bu ko défé benen yoon buy démat pour tromper sa sœur bi sax alal di du dem aha wow kay da ngay def d'une pierre deux coups comme niñ koy waxé xam nga yeen say nga sanni xeer xeer bi dal fenn waye say nga sanni xeer mu def dara defaat dara nga xamné wow d'une pierre deux coups comme niko tubab di waxé day tax benen yoon bu démé bay tromper sa sœur bi dina né ah buma jëlé xaliss duggal ci ma koy perdre xaliss bi mom du dem bu ko défé sa sœur au moins lool mu mën ko akimo waye comme yow lo ci yow la commencé té mom yefu domaram yoy jomb ko kon bu ko yeureum ci jëlal xaliss bi nga lek ko jël ko ba mu leer na né sa lepp fajuna nga tek ko ci andam nga né ko té bo continuer sa yini yorna enregistrement né ko yorna li nga doon wax ak man lepp enregistrer nako bo régler wul benen pip rek boko défé bo mo waxaté yu ñak fayda yi sama sœur bi directement lay tégal enregistrement té boba do mëna lié non lay def wala ba jaxal bay bes ci jawro ji moy wax deug yalla su bala fenol fane ñett fak yi yeb ba sama kër ba tuké da sama kër sa bi ba gibi sira sama kër yaay bay fak yi yeb su ba togué wallahi ak sa waxtu bi sama xel fay nek ci mom dama ragal né nak parce que mo do fa ñëbe sëri dama ragal ni dafa am lu bu def lo xamné dafa may xirtal ci mom wa mais kon nak bu fekke da nga xalaane dafa commencer dila serigne djugal ci sa bop mais len dina la ko wax aussi amal ay preuve pour euleug motax parce que xamuñu ndax ba xam dafa djug pour jappale la comme nim ko waxe ou dafa djug pour piéger la parce que peut-être mu ngi ndort ne yaangi bëgg mar ci mbiri yaangi bis dina ñow nga wax ko sa sœur bi bala muy ñëk ci sa sœur bi aussi c'est pas sûr du tout yoral say enregistrement yoral say preuve ba euleug bu taxawé né sa sœur bi li sa sœur bëgg la teggal bërsi nga ne ko du fi dal mbir yaangi ni li la commencé li moy dëgg bi waye li mu def du dëgg bi mom da fabriquer dëgg te dëgg baangi ni ok d'accord wa yoral say preuve yu leer parce que jëkërëm joju mom comme jombul ñëw di tedd ak yow propre sœuru jabaram kon xam nga né budé dalay piéger du ko jomb pour rek séparer la ak sa sœur dama choqué par wa en tout cas defal très très attention très attention ci yow da nga andir ñu sud bi ñor ay élèves lay bul xala nangi wacc ah wa mu ngi non mais dafa attention ta nak bu le seytane jey ba nga teud ak mom bul faté né ce wa aha non parce que da nga wax né da nga commencer di am attirance ci mom xam nga lo kay mom am na bo mais man comme dama nekké keureum seytane da bari doole motax ma wax ma denkalé la lol bala ngay wacc